ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel soo bëggee itam bépp actualité en temps réel c'est très simple activer la cloche nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification yomb na gaaw na yaa ngi ci biir Univers Info, s'informer devient une priorité. asalaamaaleykum chers internautes Univers Info TV di leen bëgg bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay waaye di leen kontaane à chaque fois di leen ziar bu wér a weex di di ut ci yéen jàmm waaye di ko sàkku ci yéen bu baax a baax ginnaaw noonu rek dañuy bëgg tout le temps rek di dox au cours de l'actualité rien que pour faire plaisir ba tax na tey ñu daal di ñëw dalal ki nga xam ni ce n'est plus ñu koy présenté muy Khalifa nekkatul ku ñuy présenté ci showbiz bi nekkatul ku ñuy présenté ci réseau yi moom la Univers Info TV daal di seet si fas yéene waxtaan ak moom lépp loo xam ne rek attu na ci actualité ngir ngeen am ci ay leeral dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoo ñu daal di jëm ci li nga xam mooy waxtaan bi Khalifa noo def. waaw a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billahi al-azim salaamul qawlan min rabbi rahimin yasa alors asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw maa leen di fay nuyoo di la bëggee yow faa waaw di leen nuyu yéen Univers Info yeesaay di bëggee sénégalais yëpp yu seetaan waaw bismillah buñ koy faral di dégg Khalifa danaan làmmiñu askan bi noonu naafiq yi pourquoi nga choisir slogan boobu. waaw làmmiñu askan wi en tant que porteur de voix artiste rappeur ñu commencé musique rap cultures urbaines depuis 2015 ñu def suñu première vidéo single tuddee ko Make Money ba léegi mi ngi ci YouTube bi jamono yooyu ñu ngi doon liggéey yax suñu musique waaw suñu musique moo tax boo duggee YouTube boo tapee suñu musique Khalifa di nga gis suñuy vidéo clip diggante 2015 ba 2018 je pense waaw ba 2019 sax je pense waaw ñu doon liggéey ak suñu musique Sénégal ñuy daan produire chaque année diggante 2015 ba léegi nii chaque année gàtt génnee nañ benn wala ñaari single comprendre na waaw depuis 2015 ñu ngi ci game bi nekk ay artistes rappeurs ñu xam ci hip hop xam nañ ñu même bu dul 2015 sax démb mbapat nañ waaw bu dee culture urbaine mbapat nañ quoi waaw parce que daan nañ dem ay compétition ku daan dem compétition gars yi siisu ne non doo bokk parce que am ak booy xam nga ay Fata daan ma invité gaan ay émission freestyle jamono yi muy nekk réew mi info xam nga ñu yàgg dem ci rajo yi di freestyle xam nga mu doon loo xamante ni yàgg na ci ñun quoi xam nga waaw yàgg nañ maanaam rap di freestyle xam nga tey say talent moom gaan tuddul am naa waaw am na la tudd quoi waaw te maanaam ndaanaan yëpp yi nga xam ne ay artistes nañ xam aar waaw yàgg nañ ñu seedee loolu quoi xam nga yasaay macha allah alhamdulilah ku ne nag artiste ne porteur de voix te Sénégal gis nañ ñu mu demee woon ñun dañ teel a nekk ay ndaw yoo xam ne maam ay révolutionnaire nañ panafricain yàgg gëm Sénégal bëgg Sénégal yàgg maanaam bëgg Sénégal développé waaw parce que maam jeunesse nañ boo xamante ni jeunesse éveillée nañ consciente et responsable ñu xam yi ci yeneen réew yi ñu nekkee tout tàng ñun mënoon nañ jéem a dem kaaw ba dem toog fa mais defuñu ko dañu xam ni booy kaaw yooyu noonu saa waay sax xoola du ñu tuus waaw ëppale wuñ ñu dara du xel du dara comprendre na waaw ñun tey see ñun lu ñu raflé woon mooy ay dirigeants ak ay njiit yu bon yu soxor xam nga nekk ay jaam dem ànd ak français yi jaay askanu Sénégal comprendre na ñu teel a comprendre loolu nag xam ni yàlla lim ñu may ci koom-koom ressource naturelle mayu ko sax ñoom tubaab yi booy kaaw yi xam lu ma la voilà ku am pétrole am zircon am or et cetera ñu xam ni koom-koomu Sénégal bu jaaree yoon jeunesse sénégalaise même chômeurs yi sax mun nañ fayeeku gàtt 1 million wala 2 millions chaque mois bi nga ko tegee ci yoon xam nga waaw looloo taxoon nax gaan ñu jug di xeex te loolu depuis 2016 parce que 2016 bi Côte d'Ivoire amee Laurent Gbagbo nga xam ne Laurent Gbagbo moom moo doon Ousmane Sonko wu Côte d'Ivoire ñëw xeex tubaab yi yaa ngi dégg dàq entreprise tubaab yëpp yi nekkoon Côte d'Ivoire di dooleel économie ivoirienne ba nga xam ni Côte d'Ivoire jamono yooyu mi ngi naat neex comprendre na waaw ñun yàlla defoon ñu xam li xew Côte d'Ivoire parce que suñu waajur bu góor dafa daan nekk lu bëri xam nga waaw nekkoon tamit conseiller juridique gu Laurent Gbagbo comprendre na voilà Laurent Gbagbo nax bi ko tubaab bi di jaay doole ñëw créer ay mafia ay deal collé ko motif ba ñëw di bombarder ba noonu sàcc élection yi quoi ñëw di sóob parce que nga mën nañ Ouattara xam nga loolu yëpp ñu teel a xam enjeu yi xam ni kii dañ koy jaay doole xam nga ñu defoon si sax sound libéré Gbagbo bi nga ko jàppee sound boobu daan daw boot France daan daw sax Hollande cour pénal international xam nga
waaw libéré Gbagbo ñu defoon ko 2016 xam nga noonu la demee alors ñu teel a nekk ay panafricain ay révolutionnaire tey say gaan ñu duñ ay Samba Allaar duñu xeexal gaan beneen réew wala beneen président boo xamante ni nii saa waay panafricain la comprendre na ba pare ñun Sénégal fii nii ñuy am ku mel ni Ousmane Sonko teel koo xam nax waaw teel koo xàmmee ràññee teel koo bàyyi xel nax waaw ku dem ba 2017 sax ñun moom nañ votel bokk nañ si 30 000 voix yi xam nga yesaay ñu teel ko topp di ko teel a bàyyi xel xam nga waaw kon tey say concept boobu noonu rek moo taxoon ñu indi làmmiñu askan wi parce que dégg nañ kàddu askan wi dégg nañ baatu askan wi lu ne dégg nañ ko waaw mosuñu dégg làmmiñu askan wi suñun kase nañ ko déggee kon ñu xam ni dëgg la te dañ ne làmmiñu askan wi ba pare teg si noonu naa fekk yi yaa ngi dégg de waaw keñ noonu naa fekk yi maanaam naa fekk du nangu dëgg loolu du gaan du mus a am parce que dëgg posonu naa fekk la te ñun làmmiñu askan wi maanaam dañ ko teg ci kaw dëgg mooy maanaam yàlla kase fi nekk ku deex sa bàmmeel man lépp lu ma munti wax su ma duggee sama tiraay bàmmeel man maa koy lay wax buur yàlla ji yaa ngi dégg de waaw kon tey see ñun lépp lu ñuy def à la base si dëgg nañ koy teg ak ci axe maanaam na neex yàlla na yàlla kontaan moom xam na li si xol yi naa fekk yëpp mer doon give a damn about it looloo tax xoola ñu indi style bu original boobu noonu làmmiñu askan wi noonu naa fekk yi waaw kañ boo nee làmmiñu askan wi naa fekk yi di sóob naan ay non kii du sama làmmiñ yee nga tegal leen si noonu naa fekk yi ay naa fekk ngeen parce que doo leen nangu dëgg te dëgg posonu naa fekk la te doo leen dégg dëgg comprendre na yasaay noonu la demee alors loolu mu dem ba nekk loo xamante ni nii moo tax mooy li ñu naan dëgg bu jëlee escalier yàgg day àgg fen mun na jël ascenseur dem waaw teel a àgg ñëpp di coow fen xam nga fekk dëgg baa ngi ñëw si escalier yi te bu àggee lépp leer gis nga ñun dañ ko yàgg dund si mbedd boo déggee ñu naan tuus boobu noonu ñun la te tuus boobu noonu gaa ma la sumuwaay ñun li taxoon ñu naan tuus ma maam dara amu fi lu yàlla tuus yaa ngi dégg de waaw ñu koy dund gaama la sumuwaay si squad bi ak mafia yi ak mbedd bi xam nga waaw di ko dund ñun gaama la sumuwaay daanuñu dégg waaw daanuñu gis waaw sama gaa yëpp gaama la sumuwaay ñu si génn àdduna yàlla leen yàlla xare àjjana ñu si nekk si kaso yi yàlla na yàlla gaaw teggi nattu wi xam nga lu ma la noonu la demee ñuy dund tous bi depuis ndax ay 2017 2018 xam nga lu ma la waaw daan ko wax suñuy vidéo internet du fen dem nañ ba benn jamono ay tous sasar nga daan dégg xam nga lu ma la waaw parce que tey say maintenant mooy Sénégal may nañ leen loolu ñun suñu kàddu xoola ba si kàddu yi gars yi di foowee nii yëpp ay wow kong yooyu yëpp gars yi xoola maintenant la fekk baax maintenant mooy Sénégal est-ce que ay dégg ñun ñooy foowee ay kàddu gars muy génn si taan bi di dem dugg si yeneen koñ yi comprendre na voilà léegi tey say bi ñëwee tous boobu noonu gars ma la sum waaye am ñu koy jël xam nga loolu noonu yëpp tey say ñun ay réel lañ doon def quoi xam nga waaw mais réel yi ñun yàgg topp dëgg ñoom xam nañ quoi comprendre na waaw moo tax après ñu dolli si ñebe muy budbudi maanaam boo gisee kàddu yooyu noonu yëpp dafa nekk maanaam ay waxu maanaam foo nii quoi yoo xam ne maanaam day am lu muy joué am lu muy peser ñun suñ dara du hasard bu ñu nee tous teg si ñebe yow ñebe tey say ferñeent la boo xam ni day may deret ñebe kese nga mun a lekk chaque jour 365 jours sur 365 du la mus a feebar au contraire day defar sa wér ceeb boo koy lekk chaque jour sax na la feebar da lay jox jabet yaa ngi dégg ñu bëri xamuñu loolu si ñebe xam nga waaw ñebe nekk maanaam loo xam ni maanaam ferñeent bu yéeme la te doy waar waaw budbudi nax baatin bi ci biir baatin comprendre na voilà tey say gaama la sumuwaay bu ñu indee sax yeneen du jeex quoi xam nga ay alerte ci xàq bil xàq dëgg ci kaw dëgg xam nga ba si balbalee bu bees bi nii gaama la sumuwaay balbalee noonu la demee bala jomaay bi gaan xam nga maam tey say yooyu noonu yëpp maam nekk loo xam ni affaire de sourde affaire de hip hop la loolu si hip hop la fekk baax si mbedd la fekk baax comprendre na noonu la demee quoi léegi ñun à la base loolu la quoi lépp nax booy xool pour suñu intérêt jeunesse la pour suñu intérêt réew ñu yee ñi nga xam ne ñu ngi nelaw comprendre na waaw ñun tey say gaama la sum waay macha allah alhamdulilah si li ñu nekk ñun gis nañ njëriñ bi te yàlla na yàlla xeeb doole comprendre na waaw ñun tey say bu ñuy def à la base te yàlla rek a tax moo tax ñuy def comprendre na waaw te VAR mi ngi fi ku mu neex na dem VAR yi dem xool suñu vidéo daaw yeex daaw géej yi ñun dëgg la gaan yaa ngi dégg
waaw kay ndax dëgg mooy mujj quoi te lépp li ñuy def na dañ koy def ak sincérité ak vérité pas ay forcé wala ay def loo xam day neex nit ñun yooyu newuñu si ay triché yooyu newuñu si. moo tax xoola ñu bëri noonu parce que Sénégal dëkku naa fekk la dañuy bëgg dégg lu nga xamante ni moo leen neex xam lu ma la mais làmmiñu askan wi képp kuy sénégalais gaa ma la sumuwaay ah dégg nga ko xam nga ko te mus na wax loo xamante ni saa waay dëgg la te yàlla rek a tax nga gis si sa bopp kontaan ak képp ku munti doon si société bi nag laa wax. ok mais Khalifa képp ku mu munti doon. waaw kay mais Khalifa tout récemment rek gis nañ sa diggante ak Wally Ballago Seck te même pas quelques jours gis nañ tamit soirée dañ ko arrêté woon. ban jàngal nga am ci loolu te tout le temps tamit sa page TikTok dañuy gis ngay tagee ba pare doo am sax kii da ngay jaar ci tur da ngay wax comme li ngay wax ni da nga ko ñime wala sax da nga ci am ay preuves yu concret. waaw man loolu man bugguma sax di wax si moom quoi xam nga waaw mais comme laaj nga moom gaan coodu jib man tey si tey gaan ma la sum waay man je suis un sénégalais yaa ngi dégg je suis un artiste rappeur porteur de voix activiste yàgg xeexal sama réew yàgg fi xeex maanaam défendre bonne valeur di xeex góor jigéen yàgg naa ko xeex parce que ànd sàmm jikko yi seen premier lancement marche yi ñu def ñun dem nañ fa taal drapeau góor jigéen yi yaa ngi dégg waaw image yaa ngi fi premier marche bi ñaari drapeau góor jigéen laa fa yóbbu dama sax biddanti woon bi may ñëw fekk na affaire yi tas dama ñëw taxaw si kanamu presse bi tàllal affaire yi sotti si essence taal fekk tombeex gars yi affaire yi nu mu tasee noonu kilifa yi wàcc gaa yëpp di yuuxu takbir allahu akbar yaa ngi dégg góor jigéen ni nga ko musa nangu Sénégal xam lu ma la à la base tey Seck ki ngay wax nii Wally Seck bi ngay wax nii Wally Seck dafa nekk benn jeune moom tamit boo xamante ni gëmul dara alalu àdduna la gëm waaw yàgg fi dooleel góor jigéen fii ci biir Sénégal yàgg fi dooleel góor jigéen nga xamante ni sol na fi saagu jigéen ax sol fi yëre jigéen ax yàgg fi def yu bon saa yu gaa yi coowee mu dellu ginnaaw ñëw di tricher naa fekk la di baalu naan ay non baal leen ma ay yii dafa tàngoo nax ay lii di sóob te gëmu si dara xam lu ma la waaw bi mu demee nax ba sol drapeau góor jigéen mi nga xam ni askanu Sénégal dëkku Bamba dëkku Baye Niass dëkku Foutiyu Taal dëkku Maam Limaamu Laay Cheikh Hadji Abdou Si Dabakh góor yàlla yi Sénégal ku lim juum dëkku jullit ñu ne 95% yow nga ñëw wan askanu lëmb drapeau góor jigéen billaay yaa bon yaa yées way wow du mës a fay way woowu noonu du ma sa fay si histoire générale u Sénégal yaa ngi dégg daañu ko nettali suñuy sët sëtaat yaa ngi dégg waaw tey say gaama la sum waay moom bi mu defee loolu noonu mooy maanaam wane drapeau góor jigéen yi di ko félicité bi yoon baaluwul imaam yi doon wax di défendre islam ñoom la dem porter leen plainte est-ce que yaa ngi dégg am si koo xam ni sax gaama la sum waay yàlla na ko yàlla yërëm naan duma góor jigéen juruma góor jigéen waaye góor jigéen ma joxee xaalis ma jël maara day taali xasbunallahu wa ni'mal wakiilu baat boobu noonu gaama la sum waay yëngal na pays yàlla ji góor yàlla yëpp merci mu doon kàddu bu doy waar bu yéeme est-ce que yaa ngi dégg waaw yàlla na ko yàlla yërëm nax xam lu ma laa waaw yooyu ñuy def nañ war a bàyyi ay xaalis amul xetax riba sàkku deret lu am la te yàlla nañ si yàlla musal xaalis day lew xaalis bu lewul dalay topp dugg sa deret nga sëy seex sa soxna am si njaboot mu topp sa njaboot yaa ngi dégg boo gisee société bi tey nu mu bonee nii rek xoola yii moo ko fi indi ay riba saaku deret sàcc alalu askan wi di ko def si askan wi ba tey muy indi yu bon yi est-ce que ma wax nii waaw ay bëgg lu yomb loolu baaxul loolu yàlla si boppam moo ko ñëkk xaraamal benn góor goo xam ne si jumaa ji la doon yendu di fa fanaan jamono yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw laaj ko ne ko yow ku lay dundal mu ne ko man de sama frère mooy liggéey mu ne ko sa frère boobu moo la ëpp yoon ci yàlla moo la ëpp tuyaaba maam yàlla jaaree ko sallallahu alayhi wasallam daf ñu teel a jàngal gëm leen seen bopp ngeen liggéey xam lu ma la mais pas ay affaire de bëgg lu yomb xam nga ñun tey say gaama la su ma waay temps bi xamante nañ de ñun duñ ñëw nii gars ne la 2 puces la gars day ñamanteex 2 puces yi de parce que loolu ñun teguñu si bët ñun li ñu teg bët mooy li ñuy wax te mooy li am mooy dooleel góor jigéen yi est-ce que yaa ngi dégg même clip bu bees bi nii sax ñun duñu ay ngaaxa fulaar yooyu noonu ngay gis damal Google nga tapé code fulaar LGBT nga xool est-ce que yaa ngi dégg waaw maa ngi gis gars yi di wax ay waxu daal affaire yooyu ñoo leen bàyyi si biir rek parce que maam ñun dañ dem ba bërgal leen si seen yooyu ñuy def comprendre na dañ dem ba bërgal leen comprendre na ñun xam nañ ñu mu demee ñun buñ bëggoon lu yomb xaalis boobu noonu LGBT teg fii ñun xoola jël nañ ko bu yàgg xaalis mooy li gën a yomb si àdduna bi ñun buñ ko bëggoon gaama la sum waaye xoola 1 mois wala 2 mois nekk nañ multimillionnaire
waaw mais maam li muy laaj ñun loolu lañ dul def muy cuub suñu drapeau ak jaay suñu ngor jamais de la vie yàlla ñu si yàlla musal yàlla ñu yàlla saxal si dëgg même buy metti sax laa lay wax nii gaan ñuy yëy gerte di yëy miskit di naan ndox sant yàlla di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla ñu si yàlla saxal est-ce que ay dégg waaw mais ay xaalis yi LGBT yu mu tegee xaalis boobu loolu fii Sénégal yàgg na benn artiste sañu ko laal est-ce que ay dégg waaw ñoom saa waay ñoom ñoo dëgër fit alku xam nga du sax dëgër fit jéem a jaay fit la rek xam nga waaw parce que tey say man loolu man bu ma amoon fit ba def loolu damay jël xoolal sama responsabilité ne lu ma nëbbul yàlla du ma ko nëbbu doomu aadama gars yi dama leen di joobal nga avoué loolu mooy affaire de góor yàlla mooy affaire de réel. ni Wally Ballago Seck day jobal góor jigéen yi. waaye déggoo lu ma la wax day def seen promotion loolu mooy géej gi am na ndox day def seen promotion. est-ce que yaa ngi dégg chaque année gars ma la sum waay mu def gàtt benn affaire boo xamante ni soit si clip vidéo lay nekk wala si benn affaire boo xamante ni gars yee nañ si kontaan gis seen bopp parce que ñoom tamit duñ dugal seen maani nii di la jox xaalis chaque fois te duñ am résultat est-ce que yaa ngi dégg boo demee gars ba say fecckat sax gars nga leen di saraxe gars di leen teele ñuy fóonante gars dafa ñaaw yaa fàlligu boobu fecckat yi ñuy fóonante yaa ngay ñun booy duñ fàtte de. ñun bu ñuy am booy 5 ans sax fàttewuñu dara asamaanax gaama la sum waay mooy loolu est-ce que yaa ngi dégg ñun fàttewuñu dara te incha allah rabi duñ mës a fàtte comprendre na voilà yàlla ñu yàlla saxal suñu sago mais dama ni la dafa ñaaw dafa salte ñun amuñu problème ak kenn booy seetlu kaan boobu noonu mu soloon drapeau góor jigéen bi man si laa ñëkk génn dénoncé waaw si ñoom ñaar ñëpp nax si moom ak si kër yi jàppale est-ce que yaa ngi dégg. mais tey ak noonu mu toll ci réew mi est-ce que yoon la ñuy arrêté soirée am. non loolu déggoo soirée am ñun suñu yoon new si nañ arrêté soirée am ñun suñu yoon new si waaw moom arrêté soirée am gaamal la su waay ndamal islam la est-ce que yaa ngi dégg. booy Souley. dégg nga ma ne arrêté soirée am ñu dem. arrêté soirée am loolu ndamal islam la parce que seen soirée yi gaañ man la sumuwaay du dara lu dul mooy yàlla ay lëmbal fii jigéen di wane cërëmax ay yu bonax gaañ si gàttal ay nitu Lucifer nañ quoi ay nitu seedaane nañ ñun duñ tuuma duñ sos lépp lu ñu wax dëgg la jamono yi passé révélation yi ma fi defoon yooyu yëpp dëgg la est-ce que ay dégg voilà barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nañ bàyyi ay victimisation ay teg xel manipuler loolu ñun suñu yoon new si yaa ngi dégg soirée tas nañ ko loolu suñu yoon new si lijjantiwuñ ko parce que maanaam ay noonu islam nañ te amuñ lu ñu njëriñ jeunesse sénégalaise si lu baax au contraire dañuy pervertir jeunesse sénégalaise yaa ngi dégg dañuy pervertir jeunesse sénégalaise maanaam ñoom ay tooxe nañ ak ay musiba nañ si askan wi comprendre na kon tas soirée sax gaamal la sum waay loolu ndamal islam la ndamu askan wi la yokkute Sénégal la te bonheuru Sénégal la te mooy maanaam intérêt généralu Sénégal parce que démb kaa mox la yàggula démb kase bi ñuy rey saay suñu frères yi ñu demoon taxaw fee di concert jeunes yi di ñëw di manifester mais nga may leen ko nga xam ne ñii dañ mer xam nga mais non gaan nga ñëw di menacer ay man bi ma boolee si xam nga waaw di sóob waaw di wëyu lu gaama la sum waay xam nga ay wëyu nañ sax nekkul dañuy wëyulu ay wëyu nañ parce que ku bëggul sa askan ba pare gaama la sum waay sañ a jël xaalis sa noddu askan xooloo valeur xooloo intérêt général Sénégal nga demee sa bànneexu bakkan kooku yow noonu dëkk bi nga noonu Sénégal nga comprendre na sans compter yow ñuy sàcc suufu Sénégal BOA fee Almadi ki sàcc suufu Sénégal joxoo moom mu koy jaay moom ak jabaram loolu saawaay lancé naa si ay alerte jamono yee passé yaa ngi dégg voilà ki sàcc tamit xaalis Sénégal jënd si ay auto luxe dénk ko bërki démoo Njaay bi muy dawax ndeyax baay ji xam nga lu ma la yooyu yëpp saa ñun révélé nañ ko lancé nañ si alerte est-ce que yaa ngi dégg am loo xam ne nag man saa man du ma ko nangu Sénégal de am loo xam ni gis nga boo leen ma ko naree tegaat boo leen ma ko naree defaat gis nga saa bu ma si génnee barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ñëpp jël seen responsabilité beneen réew laay dem même bu dee damay dem Gambie wala Mali sax ma dem fa changer nationalité yóbbaale sama njaboot est-ce que ay dégg voilà su boobaa nax lu ma neex laay wax comme ay naafeq ngeen yéenay tànn ndax dëgg ngeen di tànn ànd ak dëgg wala bon ngeen di tànn ak fen dem ànd ak
naafeq yi ak seytaane laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam mënuñu fi nekk ne gaan dëkku Bamba nañ nekk dëkku Maam Maodo dëkku Baye Niass dëkku Maam Limaamu Laay ne 95% musulman wala bokk ab sagaru nit gaan nekk fi di dooleel gur jigéen chaque fois gaan mu def loo xamante nii gaan man la sum waay mi ngi promouvoir gaan xeet bu alku boobu noonu wala bokk nga xam ni gaan yàlla da leen alak ñun ñu ngi jéem a xool sax nan nañuy def ba criminaliser ko fii ci biir Sénégal xam nga moom muy dox seen promotion mu fës leer nañ ba pare gaan même bu dee amuñu preuve ci loolu sax xaalis Sénégal gaan man la sum waay sàcc alalu Sénégal gaan man parce que c'est ka ma wax la sàcc la de mais ki ko siy jàppale complice boobu noonu sàcc la moom tamit receleur sàcc la waaw ñoo xam ne yoon bu defoon yoon bu yàgg ñoom heure bi ñi ngi kaso parce que moom bërki démoo Njaay bi may plainte yooyu si ay xawma injure publique ay diffamation rek jamono yooyu noonu gaan yoon mi ngi ko doon toppee association malfaiteur faux usage de faux escroquerie falsification dossier administratif yaa ngi dégg li nekkoon si dossier bi yëpp yàgg naa ko wax mu sàcc gaan passeport u jàmbur France ñëw fii ñu sàccal ko oto bi indil ko mu falsifié papier oto bi moo ko benn femme transitaire mu jaay oto bi ñetti nit yu bokkul yaa ngi dégg ba yoon amande ko 50 millions waaw te ba nii ma wax yow fayu ko te tey see même pas loolu sax mais tamit yow loolu noonu lekk délit yooyu yëpp ku ko def yow kaso na nga la war a yóbbu wala boog yow loolu man su ma ko defoon yow man gaa man yow 2018 sax man defuma dara ndax ay politique ñu jël ma dugal ma si kaso bi kole ma ay motif wala boog kon su ma defoon loolu xanaa gaan 5 ans nag may tëj wala 7 ans wala boog moom lan la moom intouchable la moom sénégalais moom xanaa ñun ñëpp duñu ay sénégalais wala boog man saa man si lu ma nekk tiitu ma regalu ma yàlla laa àndal yaa ngi dégg li ma doon wax naan ay du ma tudd tur sax léegi maay tudd tur justice bu bees am na fi léegi damay tudd tur ba mu neex ma nee nañ justice bu bees ñëw na justice bu bees ñun wóolu nañ ko mais respect normal est-ce que yaa ngi dégg voilà nañ ma porter plainte maa leen ko saraxu maa leen ko ñaan ba ma dem man ba taxaw si justice ne leen kii def na lii ak lii ñoom ñu xam ni dëgg la parce que dossier yi ñu ngi tribunal parce que dossier bi ma lay waxal nii dossier boobu noonu yaa ngi dégg dossier boobu ma am ba léegi mi ngi cour d'appel est-ce que yaa ngi dégg voilà yoon bu defoon yoon ñu war ko tëj gàtt 2 ans wala 3 ans ñu may ko liberté kenn jàpp ko mu jaar ci suuf ñëw plainte ma man ñu may tëj na xaw ma ay injure publique di ma si tëj presque 2 ans 1 an 11 mois sursis ak 1 mois ferme parce que léegi gaa ma la sum waay ay Doro Gueye xaw ma ay Dior Diagne ay Amadou Sall xaw ma di sóob gaa nekk si temps bi def leen neex wala boog naan non booy bi après bu génnee bu mu wax man sama sursis bi mu jeexee yàggul sama sursis bi mu jeexee fekk na Diomaye nekk président est-ce que yaa ngi dégg man du ma ragal laa lay wax nii sénégalais laa fii laa juddoo màggee fi yaroo fi doomu Medina laa waaw dëkk Fass dëkk Colobane dëkk Sicap tey fi ma fekk nii Nord Foire tamit ma yàgg fi dëkk yoo fii est-ce que yaa ngi dégg aw ma sens interdit fenn fu ne dëkk naa fa sax gaan fu ma la limalul comprendre na voilà man gaan ma la sum waay boo ma naree jaay doole sama mim réew laa lay wax nii nga tëral ma rendi ma xatit sax moo ma ko gënal te bu ñu yoree sama bakkan na nga ko jël parce que ay dëmm nañ seen pexe yi ñuy jéem a nasaka nocc ñoom ak ñeneen yooyu yëpp yëg naa ko chaque jour na ma xaar leen pare naa bu yàgg di leen xaar bu baax a baax est-ce que yaa ngi dégg dama ni nag ma porté waat plainte ba ñu dem su boobaa ñu xool ndax justice bi baax na wala baaxul. mais ci noonu rek tout récemment dama ni la. terrain BOA yi fii lotissement BOA gis naa état bi arrêté na ko démb si litige foncier yi la bokk ki sàcc suufu Sénégal nax jox ko moom mu koy jaay ak jabaram ay milliards francs CFA liquidité tu te rends compte. mais c'est un criminel financier waaye c'est un criminel financier suufu Sénégal booy ngeen jël ko di ko jaay ak sa jabar ay milliards francs CFA. après ngeen jël xaalis bi séddoo yow ku def loolu ok léegi dañuy arrêté lotissement bi rek arrêté travaux yi après jeex na duñ jël sàcc yi yóbbu leen kaso wala boog man kaa ma wax la gis nga nguur gi fi nekk nii depuis xaw ma kañ maa ngi leen di xeexal te xeexal bi du ay xeexu yaa ma neex wala ay xeexu parce que dag ma fay wala xeexu poste laa bëgg de non justice dëgg maam ñoom li ñu woote jubal jubanti man valeur yooyu noonu moo taxoon ma yàgg a xeex pour Sénégal jag normal ku ma am ndey ku ma amul ndey juge fi est-ce que ay dégg ma daj lu ne si xeex bi dem ba booy Amadou Sall sax gaamal la sumuwaay naroon ma reylu si mbedd bi yooyu yëpp wax naa ko ñu may tegal gaamal la sumuwaay tegal nañ ma 10 millions liquide ma bañ aju proposition yu dul jeex pour ma ñëw ànd ak ñoom saaga Sonko ma bañ defuma ko ànd ak sama ngor est-ce que ay dégg yooyu yëpp defuma ko nii si yaa ma neex zéro de
dama ko def pour justice am si même réew pour ñëpp bu ñu xoolee dossiers yi ba gis ni man mus naa jël xaalis Sénégal même DER xam nga DER sax yow da nga lay lebal après nga fay même xaalisu DER sax laa lay wax su ma ko musee laal wala opportunité bu ma mus a am si état da nga ma jël tëj ma si kaso bi 5 ans maa leen ko ñaan ngir yàlla rasulullah amul te du ma sa am incha allah rabbi même nguur gi yaakaaruñ dara si ñoom lu dul maanaam teg affaire yi ci axe teg ko ci yoon parce que bi nga ko tegee si yoon jeunes yëpp laa lay wax nii seen affaire dina baax est-ce que yaa ngi dégg soxlawuñ naan dañuy jël jeune bi di ko neexal wala waree fa comprendre na mais dama ni maa ma ñëw maa ma daaneel foofu dama ni kilifay réew mi nañ jël seen matuwaay benn booy sagaru nit bu tekkiwul dara gaama la sumuwaay munu fi nekk di fi dooleel góor jigéen porter plainte fi imam porter plainte fi oustaz dama ni buñ nekkee ay naafeq nañ jël seen responsabilité ñoom kat ñoom ñëpp ñu ne ay naafeq nañ ñun ñu d'accord waaye ñun ñu xam ni ñuy def ñu abal leen seen town est-ce que ay dégg waaye dama ni la ànduñu si ak kenn te ñu si ànd ak kenn laa lay wax nii parce que tey say gaama la sumuwaay ah Sénégal gaan li fi am nii gaan neexuñu de nguur gu bees bi dëgg la ne am nañ yaakaar si moom wax lépp mais justice bi yàqamti woon nañ ko mais ñëw na mais yàqamti nañ tamit justice bi maanaam teg lépp ci axe comprendre na ba su ma porté plainte ndax ba ma dem ah ba ñoom ñu gis ni gaama la sumuwaay kii def na fi lii ak lii ak lii ak lii am na fi dossier ñoom seen enquête yi ñu nekk di def nii sax maanaam jubanti bi mooy maanaam reddition des comptes mooy maanaam affaire yi ñu nekk di fouiller nii di fouiller yi ñu jot a am ñoom xam nañ ko waa booy loxoom sedee ñoom xam nañ bu dee sàcc la wala nekk complice su malfaiteur lépp ñoom xam nañ oto yi ñu récupéré ñoom xam nañ si yan artistes nañ ko récupéré est-ce que yaa ngi dégg Nord Foire fii nii xam nga benn parking luxe la leen gars yi doon wan si ay vidéo ma ñëw gars ne leen ñetti parking souterrain luxe oto luxe loolu yëpp gaama la sumuwaay mooy loolu yëpp alerté naa si yaa ngi dégg waaw ñoom état bi ñu si defee seen liggéey xam nañ bi ñu si deful seen liggéey xam nañ tey say àdduna yi bu jeexee ni parce que àdduna du dara quoi yàlla na àtte man yàlla dafa ma dénk kàddu ma nekk artiste rappeur di wasulu àq di def te yàlla rek a tax comprendre na voilà ñaanuma yàlla tase sama borom mu ne ma Sénégal kat bi nga fa nekkee nekk fa rappeur porteur de voix ñuy dooleel góor jigéen la moo nekkoon sa taxawaay est-ce que yaa ngi dégg voilà ba pare gaan may sëgg naan non man kat dama si noppi woon jamais de la vie yàlla mu si yàlla musal. ci oto yooyu tamit gis nañ récemment ki nga xam ne moo di Sidi Diop démb génn na oto boo xam ne 67 millions la ñu wax ni moom lay jar ginnaaw bi mu amalee Zénith bi réussir bi ñëw na tamit di waajal li nga xam ne mooy Zénith à Dakar ban jàng nga ci am. waaw yow man moo wax yooyu man loolu dawul sama yaram est-ce que yaa ngi dégg loolu dawul sama yaram tey say gaama la sum waay Sénégal yi fiy daw ñun fii gars yi yëpp xamante nañ mais si dafa conférence de presse. waaw déglul lekk dama ni la Sénégal fii ñëpp xamante nañ affaire yi dafa yàggul du sax daaw te daaw heure bi Sonko mi ngi woon si kaso nekkoon si grève de la faim bu métti comprendre na ñu demoon nax gaama la sum waay ànd ak malfaiteurs yi nekk ay complice malfaiteurs ba bërki démoo Njaay ñu bëggoon continuité boobu am ñuy wayaay ñuy maanaam sacrifier Sénégal tey la askanu Sénégal dem di way ay Amadou Ba yow Amadou Ba mooy kan Amadou Ba di sàcc Amadou Ba sàcc la Amadou Ba lu mu sàcc gaama la sum waay xoola si nguuru Macky Sall yi bokk na si top 5 bi wala top 10 bi yow fonctionnaire multimilliardaire fan la jëlee xaalis bi sàcc alalu Sénégal gaama la sum waay ñu dem bëggoon continuité Macky Sall gaan dem naan dañ koy way man dama respecté ñooñu askan bi nañ yeewu ñii bugguñu leen gëmuñu leen seen intérêt bopp kase yaa ngi dégg ñi sàcc alalu Sénégal bëri nañ ay Mambay ñaawax ay Lat Joobax ñoom ñëpp ay sàcc nañ alalu Sénégal nañ sàcc seen ay prête-nom xam nañ leen producteurs yi nga xamante nii ñoo fi ñëw defar fi xaw ma ay studio foire xaw ma ay studio moderne dernière génération nekk ay prête-nom loolu yëpp saa yi xoola ñun xam nañ ñun lanceur d'alerte yi asamaa nax gaama la sum waay xoola état Sénégal yaa ngi dégg l'état est le mieux renseigné de tout le Sénégal comprendre na waaw asamaa nag ñun lanceur d'alerte yi ñu xam te état xamul na état jël matuwaayam xaalis boobu yëpp suñu xaalis la xaalis yooyu noonu comme ça waaw déglul lekk dama ni la may ma ñëw yooyu yëpp naa si ñëw dama ni la blanchiment d'argent boo gisee maam ay dem ñuy tëb ñoom ñëpp songandoor naan ay dañuy dem ay tournée internationale yooyu yëpp ay sóob la ay blanchiment d'argent la comprendre na xaalis Sénégal bu ñu sàcc moom la ñuy dem mubbo la preuve yooyu du fees boo doon dajale xaalis bi gaama la sum waay boo si génnee say billet d'avion wax ak li ngay fay à musiciens yi
xaalis bi sax day mujj manqué est-ce que dégg yooyu yëpp ay blanchiment d'argent la ñun xam nañ ñu mu demee duñu ay ngaaxa xam lu ma la pour après bu ñu demee ñëw ne affaire yi gagné nañ si temps fekk temps boobu noonu loolu du gagné nañ ko foofu de xaalis Sénégal la loolu système procédure blanchiment d'argent ñoom ñëpp a koy def ay sàcc nañ yaa ngi dégg bërki démoo Ndiaye artistes yi ànd ak peuple bi ñun xam nañ leen gisoo si ba léegi kenn ku dem naan tournée internationale parce que dëkk baa ngi metti wow Congo ba léegi ñi ngay gis ay tournée internationale ñoom ñëpp ay sàcc nañ blanchiment d'argent ni ñuy dem defi noonu loolu lobby la bu doy waar boo xam ne état moo la gën a xam comprendre na na état jël ay responsabilités ñun xam nañ lépp nu mu demee xam lu ma la askan xoola vous avez en face un peuple très éveillé très responsable très cultivé macha allah alhamdulilah duñ ay ngaaxa adduna rek laa lay wax heure bi nii vitesse bi muy daw yow doo comprendre moo tax boo fiy def gaan ay njuuj njaaj yi di jéem a teg xel di jéem a forcer sa bopp rek ngay nax nante yeewu nañ bu yàgg ba bàyyi la si biir comprendre na voilà man tey say gaama la sum waay waaye man yooyu laa la wax may la yooyu laa newul ay ñëw di gondi ay alalu àdduna ay non ay oto yi ay def nii xama non oto bi lii lay jar non oto bi lii di sóob yooyu yëpp ay sóob la dawul suñu yaram loolu ay affaire de arriviste la ay baadoo la nañ maaxallaa mais nan nga gisee dem conférence de presse bi nga xam ne woote na ko Grand Théâtre moom Sidy Diop yooyu yëpp sama yoon new si man askan wi laay waxal man xama la laay wax askan wi yeewu leen ngeen bàyyi ñii nii ngaaxa yu bon yi arriviste yi di leen mubboo xam lu ma la seen intérêt bopp kase bëgguñu kenn gëmuñu kenn ay égoïste nañ opportuniste démb li xaw Sénégal bu yeewul askan bi yeewul jeunesse bi ma xam ni askan bi ak jeunesse bi dootuñu yeewu ba faaw yaa ngi dégg yow ñoo xam ne ñun ñuy faat ñun ñuy génn saa yi si mbedd bi di xeex ne non libérer Sonko pardon yaa ngi dégg wala naan Macky Sall non au 3e mandat xam nga gars yi génn jënd ay armes bu ay contrat armement ay 45 milliards te loolu sax ëpp na 45 milliards ay 100 milliards la ñoom ñooy sóob naan 45 milliards ñun xam nañ ñu mu demee xam nga lu ma la jënd ay armes bu ay lacrymogènes yoo xam ni yow nee nañ la police sax waru ko utiliser yaa ngi dégg gars yi jënd ko booy jël affaire yi sàcc àllu Sénégal di ko séddoo seen biir teg si lobbying prête-nom yi fii di jaabante xam nga lu ma la waaw ñu jël maam armes yooyu noonu parce que loolu ay arme la seen lacrymogène bii rek laa lay wax nii gisoo dama ko xalaat rek nga amal la sum waay xam nga xëy na sax sama coroxaan bi nii gaan lacrymogène yaa ma coroxaan loo gaan xam nga lu ma la non lacrymogène yu yéeme gaan non booy lacrymogène yooyu gaan moo tax nga amal la sum waay booy loolu rek mën nañu traumatiser booy loolu rek xëy na ba nii ma wax ak yow xëy na xoolal lacrymogène yi moo ñu jàpp est-ce que ma lay wax nii gars yi nekk si mbedd yi bëgg ñu faat wala yow gars ku bëgg a jël sa bakkan booy si ay politique yi kooku dëmm la est-ce que ay dégg kooku déggoo lu ma la wax kooku bu ma wowoon soirée ne ñëwal ma fay la ay millions sax laa lay wax nii daw ma du ma fa teg tànk parce que dëmm la su ma demee gars daf may lekk wala mu jéem a xool nu may lekkee est-ce que comprendre na askan wi jeunesse bi yeewu leen boycotté leen ñii baaxuñu santuñu yàlla li ñuy sóob te suñu alal nañu yor képp ku fa teg tànk xamal ni yow xoola ah yow da nga lay use yow benn golo nga rek bu ñu yeew si ndigg parce que suñu xaalis lañ yor nee naa la studio yu bees yi ngay gis nii yooyu yëpp ay prête-nom la xaalisu Mambay ñaa bu génnoon mu xoola ñu jàpp ko gaan mu wax lu leer wax xaalis fa fu mu dugg Lat Diop tamit noonu est-ce que ma neex nii ak ñeneen ville de Dakar bii nii saa waay si 2 ans bii lii xool li fa xew xam nañ ko code marché public yi ñuy violé di jël ay marché di ko jox seen xarit di jaar ci suuf di séddoo yëpp xam nañ ñu mu demee ñun bu ñu xamee asamaa état kon na état teg bagaay si yoon xam ni ñëpp ay sénégalais nañ man ni may ñëwee defuma dara ñu jël ma dugal ma kaso wala ma def injure publique wala dara nga jël ma dugal ma kaso si loolu kon ku sàcc alalu askan wi ay milliards def crime financier parce que crime loolu crime la ay crime financier la te détournement de deniers publics dañ ko sax war a criminaliser loolu yaa xamti nañ ko parce que mënuñu criminaliser yamba te yamba di plante naturelle di faj criminaliser ay vol de bétail ba pare duñ criminaliser à détournement de deniers publics sàcc alalu askan wi lu mën tabax ay hôpitaux ay école ak yeen wala boog bi nga ko doon séddoo gaamal la sumuwaay gaale bu nekk dina am dépense ay weer wala yow nga ñëw sàcc ko
waaw yow booy li am Sénégal daf man naqari ba si kanamu yàlla. des fois ci commentaire yi nit ñi dañ naan da ngay dem trop loin. des fois mën nga waaye ci am man commentaire yooyu lijjantiwu ma ko sax. comme Karim li mu dund tout le temps prison parce que tamit bu ñu xoolee tamit Khalifa a une famille Khalifa dafa am ñu ko bëgg. des fois ngay dugg du neex sa famille ñu lay wax yéen tamit du neex say jege ñaale. waaw parce que xam nga mooy li ma lay wax ñun xam na ñu demee gars yi seen lobby moo organisé xeetu organisé ba nga xam ne boo yi ngay gis yu commentaire yooyu noonu yëpp si xoola ñoom i neen la parce que lobby boo xam ne lépp lay am dañuy am jël ay booy jox leen ay kóol xam nga wala dañuy jël lépp nañuy am ba si média yi sax yéen ñii ay journalistes yu bëri dañuy naan non bu leen invité booy bi non si sérieux barki alxuraan wala ma tourné gaan wax samay réat yu leer loo xam ni Sénégal la pour intérêt général Sénégal ñu jar ci suuf neexal gars yi ne non bu mu génn yooyu yëpp man xam naa nu mu demee man du ma ngaaxa comprendre na moo tax ay nii tournage yi sax direct moo may gënal comprendre na waaw parce que ay même ay émission télé laa lay wax seen lobby yi ñu ngi sax si télévision yi ñu ngi fépp justice bi moom am naa yaakaar ni maanaam jotuñu si def seen yëfu kaña yooyu pénétrer comprendre na waaw mais xoola justice bee passé da nga fa feesoon dell yow ay affaire da xaw ma ay xaw ma diffamation injure publique yow dafa jar nga may tëj 2 ans nga may condamné 2 ans 2 ans yoo xam ni 1 an 11 mois sursis maam 1 an 11 mois sursis mooy sursis bi maam yow loo def da ngay ñëw rek dugg balaay dara ñuy xool sax yow da ngay ñëw rek tëdd maam man Nuuru Jomaay xam nga nee naa la Jomaay mu toogee si la sama sursis jeex maam avant Jomaay di toog boog man lu ndaw si ma si jàppoon nag may jël rek na ma acca demal et si ainsi boo man du ma ngaaxaree dégg nga lu ma la wax man gaan xoola oh yéen xamoo leen sax nu mu demee gaan barki bañas billaahi wallaahi wa taala ñi xamuñu nu mu demee gaan ñi xamuñu nu mu demee seen yooyu ñuy def dawlu sama yaram man dëgg moo daw sama yaram te maanaam man la sum waay bukki bu yobee ponkal si doxin wala la respect san maanaam respect yow tey see boo ko bëggee daa am nooy doxaleex ñun comprendre na mais am ñoo xam ne maam ils ont duma sax ne ils ont perdu le respect mais ils n'ont jamais eu de respect maam suñu kanamu bët yow ku porter plainte imam porter plainte oustaz ay gaama la sum waay ay naafeq ñoo xam ne dëgguwuñu seen intérêt bopp kase yow ñooñu nu ma lay respecté wala fenkat koo xam ne gaama la sum waay day ñëw di la jéem a teg xel di foog ni moo la gën a muus di la jéem a gondi ay action yoo xam ni xama man booy gaan du ma ngaaxa de man mun nga ñëw nii di def say affaire xoola ma xam ni yow gaan nag may jéem a jàppee ngaaxa wala nag may jéem a kii use man damay sib lu ma xam de damay xam lu ma xam. tey nan nga gisee li nga xam ne moom la ñu. après bàyyi la si biir. Nit Doff sa naataango bi nga ko déggee. waaw Nit Doff moom mais respect moo kilifa yëpp nomination yi dañ si kontaan waaw dañ si kontaan après tamit rafetlu ko waaw di ko ndamoo di ko tiitaroo day mel ni tamit ñun nañ ko def ko waa xama waaw moo tax ñu gis suñu bopp quoi comprendre na voilà nice waaw parce que ñoom moom gaan affaire yi dëm bi muy metti ñoom gis nañ leen quoi askan mi nañ àndaloon xama waaw Nit Doff sacrifier ay show d'ailleurs sacrifier ay privilège am ñëw ànd ak askanu Sénégal loolu lu ñuy rafetlu la te tamit dina deñ si histoire générale u Sénégal xama waaw way wu dootul fay la bu rafet nax bu am solo waaw way wu dootul fay yooyu ñoo am solo mais pas war sa askan dem ànd ak mbayaan ñiy noot askan wi ñu lay jox xaalis nga siy def ay studio waaw di monter ay booy daan na nga leen di jëndal oto di blanchir xaalis Sénégal xam lu ma la waaw loolu dafa ñaaw dafa salte te na si état bi jug parce que population xam nañ ñu mu demee suñu xamul woon sax bi ñu leen seetaanee xam ko te feneen fu ñuy dem incha allah rabi nañ ko dénoncé waaw ñun injustice moom duñ ko nangul kenn waaw dëgg lekk xoola xàq bil lekk waaw tey xalifa kii balbale tey xalifa fan lañ koy xaar balbale boog bala jomaay bi baabeeg yooyu wala sat ci fan la ñuy xaar xalifa instant bi waaw loolu moom xaw ma si dara quoi waaw parce que say moom gaan suñuy kilifay réew ku si mel ni Ousmane Sonko mais respect waaw Ousmane Sonko moom bu dara dul dara sax man sama grand frère la sama wóolëre la comprendre na yeesaay alors yàlla def na nax bu ñu gëjee gisante yàgg na depuis daaw avant sax ñu koy jàpp su ma fàllikoo le 1er mai 2023 si nañ gëj a gisante xam nga waaw noonu la demee quoi mais mooy lu ma la wax mooy la kilifay réew mi lépp lu ñu xalaat ne maanaam ñii bi ñu leen fa tegee nañ liggéeyal Sénégal ñun loolu suñu fierté lay nekk parce que dañ naan si histoire générale u Sénégal bi ñuy jubbanti Sénégal ñun jàppoon nañ si wàll wi te teg nañ ko ci yoon lekk ñu xaalis Sénégal sàcc ñu xaalis Sénégal te lépp lu ñu dénkoon tegoon nañ si yoon loolu defi lay nekk si ñun comprendre na
waaw nice kañ. bu fekkee dañ ñu woo bëggal ñu posu ñu si waxtaanee ñu si war a waxtaanal xool xam ne lii kat gaan maîtriser nañ ko mën nañ ko job mais dañ koy job. dégg nga lu ma la wax nice. mooy loolu xam nga mais tey see gaama la sumuwaay ñun yaakaaruñu ku dul yàlla ñun yàlla kese nañ yaakaar. waaw adduna yëpp bu ñëwoon taxaw ne daf ñuy jox xaalis xam nga te yàlla ne non lii di wërsëga man du ma si mës a jot. adduna yëpp suñu taxawee ne maanaam dag may xañ ma am xaalis boo xam ne sama wërsëg la yàlla neen daf ma koy jox mënuñu wax ba xañ ma ko est-ce que comprendre na man yàlla laa dund yàlla laa yaakaar te loolu yàlla nañu si yàlla saxal incha allah rabbi moo tax gars même bu ñu woowulu sax pour liggéeyal Sénégal ñun fi ñuy liggéeyee Sénégal ak ni ñuy liggéeyalee Sénégal ak ni ñuy wasuloo àq suñu liggéey ñun xam nañ ko ñu ngi ci te ñu ngi koy def waaw ñu ngi koy def normal waaw parce que nii rek dénoncer sàcc yi rek booy tuyaaba la jaamu yàlla la. am na solo parce que xaalis la amel nga ma respect koo munti doon amel nga ma respect même bu fekkee yow da nga sàccoon alalu Sénégal sax dem bokk si lobby malfaiteur bi sax amel nga ma respect parce que li may xeex xaalis bi may xeex xaalis boobu noonu sa xaalisu ndey la sa ndey am na si cër sa baay am na si cër est-ce que comprendre na voilà dégg lu ma la wax koo munti doon respect nga ñu amal. te duñ mës a sëgg sa kanam te gaamal la su ma xoola dooñu mës a yàpp jamais de la vie est-ce que dégg voilà parce que dëgg moo mel noonu xàq bil xàq tey say xoola xaalis Sénégal man lu ma gëm mooy lekkuwul moo tax lépp lu ma yëgax lépp lu ma xam war ko dénoncer naa si wasul ak dénoncer ko te yàlla rek a tax la preuve état xam na état tey say heure bii nii la may ruy ma wax ak yow ma xoola 4 mois nañ fi amagum 4 mois matagul 5 mois suñ doon neexalaate si ay lanceur d'alerte wala ñu leen wax loo xam ne récupéré nañ àlalu Sénégal man maa jël paie man li ñu may neexal di nga ko neexal keneen buñ doon xool pourcentage non sérieux voilà parce que dama jot a alerté si yu bëri si ay wàllu suufu Sénégal yu ñu sàccax ay oto yu ñu sàccax ak xaalis Sénégal yu ñu sàcc am na sax ay prénom yoo xam ne nii dama junj nii rek dama junj ga ay dégg rek jëli est-ce que ainsi voilà ba am ñu ma si def siñ sax man nandal leen comprendre na voilà tey say Sénégal dafa xat ñun xam nañ leen yéen ñëpp xam nañ leen mun nañ jàkkaarloo yow nii gars xam nga xaw la ruus nii wala xaw am kersa si yow boo nekkee baadoo la gars nekk dof ah da nga naan non kii de gars mooy loolu nga na ñuy jéem a use sa papa sax mënuñu use ñoo leen gën a tàng maan téeméeri junni yoon est-ce que ay dégg ñun duñ ay ngaaxa xam nga lu ma la wax mooy li ma la wax may la gaan suufu Sénégal prénom booy Amadou Sall booy Massamba benn booy Massamba booy si kanam nii incha allah rabbi sax maa ngi ñëw suuf bu ñu woo yaay Marème Faye Sall suuf boobu noonu ah moom jaayal na Amadou Sall plus de 100 terrain laa lay wax fii suufu Sénégal waaw est-ce que dégg loolu yëpp gaamal la sum waaye nañ si communiquer liggéey sax ñu si war a liggéeyal ay sàcc nañ. am na solo léegi nag gaamal la sum waay diffamation dem leen ngeen porter plainte diffamation mi ngi ko tegee si axe gaamal la sum waay xam nga ni gars loolu dafa ma metti ba si kanamu yàlla booy ay 2 ans booy ah 1 an 11 mois sursis 1 mois ferme wala boog ah dafa ma naxadi gaan si koo xam ni malfaiteur la wala boog ah gaan kaa ma wax la benn affaire man gaan regalu ma de baxan mi yàlla boo ko moomee jël leen ko voilà te fu ma jekkoo seen wax sax baaxul ñi ay dëmm nañ baaxul ñu sanduñu yàlla moo tax may la ah tey si tey justice mooy jubóole sénégalais yi comprendre na te justice boobu ñun am nañ si yaakaar yàqamti woon nañ ko te ñëw na ñu ngi xaar na parce que instant yi nekk nañ si yu gën a urgent d'accord nañ comprendre na instant yi booy xool ñu ngi si ay affaires yu bëri yoo xam ni mooy priorité mooy nécessité comprendre na mais bu dee booy këttigeen yi nii booy defeyant yi nii gars man mënuñu ma yab de jamais de la vie sàcc alalu Sénégal li baani lu sama kanam yow ngay sàcc nga sàcc nga góor jigéen nga góor jigéen nga yow góor jigéen di dooleel góor jigéen yi wax naa la clip bu bees bi fulaar yi damal nga tapé Google code fulaar LGBT nga xool fi ñuy takk seen fulaar yi ay fii wax ay fii yooyu xam na nga bu yàgg est-ce que ay dégg góor jigéen ku dooleel góor jigéen la loolu man waxuma ko yàlla moo ko ñëkk jàngale si yoon ci yàlla lóot bi muy alag dafa alagaale jabaram ak doomam mi nga xam ne dañ doon jàppale deux puces yi comprendre na voilà man jullit laa de laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo daw sama yaram loolu maam moo daw sama yaram mais bu dee comme ça nii ay ñëw nii ay jéem a jaay doole
saa yi bu gën a dee laa la bu dama la ko sax yombalal ne bakkan bi bu dee yaa ko moom la jël ko bakkan bi boo ko moomee la jël ko voilà waaye bu dee Samba booy moo ñëw taxaw pour jël ko ah non bu yaboo kon nga gaaw quoi nga xoolal nga gën a gaaw sax ay tiers yeesaay ba légitime défense am na te lu waay def boppam ay xam-xam yu ñuul yoom yi nga xam ne ñoom noonu nañu mënee quoi bu ñu sàccee ba pare def lu yomb ba pare dañuy foog ni xam-xam mu ñuul mën na def lépp daal parce que gëmuñu yàlla ay seedaane ay nitu seedaane lépp loo leen def suñu kaw ah ci saa si fi ngeen di paree yàlla na ko yàlla xëpp xola mu dellu seen kaw ba pare dellu seen kaw njaboot si barki Seexu Tijaani waaw kañ waaw Khalifa rappeur laa mi ñu askan wi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la remercier tamit ci opportunité bi nga xam ne may nga ñu ko merci pour ñu beaucoup waxtaan ak yow ñoo ko bokk merci nice beaucoup jaajëf merci ok tos waaw ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel soo bëggee itam bépp actualité en temps réel c'est très simple activer la cloche nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification yomb na gaaw na yaa ngi ci biir Univers Info, s'informer devient une priorité.